Assalamualaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Téléspectateurs ak téléspectatrices yi ñuy seetaan ci Bantamba TV nuyu nañu leen rawatina yéen ñi nga xam ni yéen ñuy bàyyi xel ci Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllalati la samay yoxo di la ñaanal jàmm. ma dellu siwaat ngir janoog doomi borom bàmmeel bi Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid. tey nu fasati yéene waxtaan lu ñeel doomu aadama jël benn ci jafe-jafe yu nga xam ni daf koy gàllankoor Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy wax ci ay solution ci kàttanu sunu borom Serigne bi nuyu naa la nga yokk ñi lay seetaan. Serigne bi maa ngi lay nuyu. di la ziara di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu yàlla sama borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. benn ci jafe-jafe yu nga xam ni askan wi ñi ngi koy dund rawatina ñi nga xam ni dañu nekk biti réew mooy sunu doom yi génn réew mi dem ci yeneeni réew ngir daan seen doole mën a taxawu seen njaboot. jafe-jafe yi gën a fës ci seeni jafe-jafe bokk na ci problème mu këyit yàgg nañu ci waxtaan waaye mësuñu koo jeexal dañ ciy jël lu tolloog waxtu wi rekk dog ko ba beneen moo waral léeg-léeg ñu ciy ñëwaat ndax solo su mu am ñi nga xam ni dañu am jafe-jafey këyit ak këyit bu mu mën a doon ndax mën nga leen a wax léeg-léeg lan moo koy faral di sabab. waaw bala ma ciy dugg rek ñu fàttali ne la bépp bànqaas bu ëmboon promotion jeex na moo xam muy Sénégal moo xam muy réewu Sénégal promotion moom xanaa Afrique la rek ku dégg Afrique moom xam le 3 avril li ñuy wax lan la. waaw kon nag promotion yépp jeex na ñi amoon ndabu traitement promotion bu dee Sénégal da nga dese woon xamal ne promotion yi jeex na boo bëggee continuer traitement yi lu war ngay fay pour continuer ko bu dee li tënk diaspora la même chose noonu promotion yi jeex na amaana fini. donc bu delloo li jëm ci côté wàllu mbirum këyit kan moo soxla këyit nit moo soxla këyit wala këyit moo soxla nit. mel ni nit moo soxla këyit de. nit moo soxla. waaw nit mu soxla day am gàllankoor oto sax parfois mu soxla këyit di mu të. waaw oto bi du am gàllankoor nit ki moom gàllankoor. donc nit bu dee soxla këyit maanaam bëgg li mu ut mu gën a jàppandal moo tax li mu ut lan la bu dee liggéey mi ngi ci biir bu dee permis mi ngi ci biir bu dee leneen mi ngi ci biir waaye yi gàllankoor tax këyit du sotti yan la ni muy amee gàllankoor ci góor lay amee gàllankoor ci jigéen ni mu amee ci ki bëgg a dem nekk Sénégal yaa xam sax xatta ba nga jëm ci réewu Afrique yi la amee gàllankoor yaa xam nga nekk tamit réew nasaraan wala jugee réew dem réew lan mooy gàllankoor yi da cee bari léegi gàllankoor yooyu su fekkee puusul nga ne da ngay soxla këyit ki lay jox garab ci bopp moo wax la ci gannaaw dëgg ndax nee na la garab ci ndigal rek lay dox soit que moom mu gàntal wala ki ñu jox garab gàntal te gàllankoor yi waral nag nit soxla mu të génn ci yi ma lay bëgg a wax maanaam nga génn réewu Sénégal dëkkee fo sobe bëgg da nga réussir sa mission mënul nekk ñaar nga génn réewu Sénégal jël si bopp def la star su kenn xamul nga ci dugg fàtte ndey fàtte bàyyi bëgg a sumb ndawal teg ndawal mënul sotti ñett mooy yow mi génn sa cofeel say parents dafa war a gën a yokk ñu ñorul dellu ginnaaw ndax doom dafa sax ci xol bu yaay ak baay dajale li ñu am yëpp jox la nga génn dem
jamono këf la nga fàtte leen yàlla àtte la waaw kooku kenn bëggul mënu laa ñaanal ku dul kenn bëggul mënu laa ñaanal da ngay torox rek moo tax bala ngaa sàkku ñaan ci nit sàkku sa ñaan waajur ba pare d'abord ñun ñii ñaan ki am ñaanu waajur moo gën a neex a puus ki amul ñaanu waajur beneen ba mooy nga génn biti réew jël sa soxna yóbbu nga àgg ma yeew la buum ci baat ay bàjjenam ay grand frère am ay grande sœur am ñoo ñëw ci kenn bëggul wax la ca gannaaw dëgg ba doyal sëkk lu yow nan lay yeew buum ci ndigg loo am na yem ci ñoom nga fàtte ndey ak bàyyi pourtant parfois ndey ak bàyyi ne la diw de soxnaam da koo déminé ba lu soxnaam wax lay def fekk or ka moom yeddi moo gën yërmande moom fi mu dugg waaw rek la mën a saxoot waaye léegi am na bi gën a doy waar demal nga xool pomme yi ñuy jaay moo xam muy Sénégal moo xam muy Afrique moo xam muy feneen wala orange yi di nga tur yi ne ci biir bën yi def leen ci ay recherche ngeen xool li ci nekk lan la xaaj bi yëpp dañ leen di vacciné ngir yàlla ak yow nit wér du la yombati bu tax góor ñëpp tële nañ jigéen ñëpp am nañ cancer ak feebar yu ñu xamul demal nga def recherche ci pomme yi ma la wax nii ak orange yi nga xool fi ñu teg fooy bi nga teppi fooy bi nga xool li ciy nekk lan la bën yooyu def ci ay gëstu nga xool lam lay jox beneen ba sa topp mooy nit ki mën nga génn soxla mbiru këyit mu jafe fekk sa rab moo d'accordul mën na nekk góor mën na nekk jigéen nit tamit mën nga génn ñëpp luñ laal mu jàll yow li ngay laal du jàll mais am na ñoo xam ne yàlla moo dogal ñëpp war a nekk kilo mais faw am ñu nekk gën wàll libar boobu da nga koy boole ci natt yàlla suñu borom yi mën nga tamit génn liggéeyukaay boo am 15 jours nga fay def ñu dàq la jëlee la fa ndax sa rab toogul mën nga tamit génn bërëb boo def weer ñu jëlee la fa parce que xeex moo bëri say mbir donc kon lii indi gàllankooru këyit yëpp da koy def rab da koy def loxo da koy def ñàkk ñaanu waajur da koy def dëkkee sobe da koy def dëkkee njaaloo da koy def attaa nag bu la soxna jàppee otage ci biir ba bàjjenam demal ko ba dikk te bëri na ñoo xam ne xamuñu sax li xew seen kër yi bëri na fii doom bu jugee Sénégal ay at a ngi nii déggutul ndeyam ak bàyyam te ñi ko naawtal génnul seen biir kër bëri na ñoo xam ne génn nañ fii Sénégal bi ñu jëndee terrain ba léegi tegatuñ ca biir fa la ñu yem fu ñu toll seen yaram yaa ngi gis gan xaaj gi yëpp ñu ngi leen sëf ci bërgo yi ak ron lal yi ak ron armoire yi foofu kañ lay jóg mais yow mi ko sëf ci ron armoire wala ron lal yi ba pare soxla mu joxe dépense bi mu sottee mais sëf bi lan nga ciy jublu moo jar a wax mooy sama jëkkër dem na daf maa war a yóbbu mais goro yi ñoo ci def coalition bi ak bàjjen yi teg ko lu tàng jër mu yóbbu la nga def ni say morom waa léegi kon ana naka la mbir di sottee moo tax boo xoolee ñi génn biti réew ñoo gën a nekk ci ay problème ñi nekk Sénégal parce que yaakaar bi tegu seen kaw benn jàllut ba pare yi ngi xëpp seen kaw àttanatuñ ko léegi nag bu fekkee da ngaa daje ko mel ni Mar Mbaye wala Moustapha Ndiaye da lay wax ne la maanaam ismu bii boo ko laalee nekk milliardaire wala boo ko laalee jaaru bii boo ko takkee yor ay millions mais moom mi la koy wax location koy bëgg a rey wala déet moom mi la koy wax ay doomam ñi nga am problème mu fay école moom mi la koy wax mi nga am problème mu saako ceeb bu dugg ci biir këram mais bala ngaa sosal kenn doo sosal sa bopp ñàkk fayda weesu nga ne fajkat bi soos mën a sosal ñëpp te doo sosal sa bopp waaw léegi bu fekkee mënoo sosal sa bopp doo naan fuuti kaay ma sosal la fu dara dul nekk xel dafay doxal mooy dama waxoon fii ne nit ñi léegi dañoo xàmmee ñaar muy dëgg gu ñu organisé wul ak fen gu ñu organisé maanaam dëgg gu ñu organisé wul fen mën nañ koo organisé mu ñëw daan ko mais yàgg dëgg muy ñëwaat maanaam jël say kaam bi rek ranger sa ginnaaw 16 sol say grand mbubb photocopier sa 1000 juum la da dagg lay teg te yow fi nga nekk ren ba déwén bâtiment tegul sa kër weer bi da ngay bëgg a dégg fay location war ngaa xool sa bopp
waaw léegi bu fekkee maar may moom da lay convaincre ci wax ju neex ak kàddu gu neex mais kenn dugg loolu fekk ko ci de mais nag am na ñuy wax ni saabu du fóot boppam. loolu waxin la rek saabu du fóot boppam kay te saabu boo ko xoolee ci biir ndox mu nga def waaw wala du nga def loolu sax. nit boo mënul sa bopp fii mën ngaa mën a fee maanaam bu fekkee da ngaa yor 1 giga wala nga yor 2 giga war ngaa xam sa bopp donc maanaam wala ngay wax nit ki kaay soos kàppalal sa bopp ci soos bi ba pare soo ko soosal keneen waaw soo ko mënul sa bopp mais ñi la gën a jege soosal lañ ko waaw. mais yow soosoo ñi la jege soosuñu nga naan nit ñi kaay ma soosal leen xaayen ko dégg séeréer sànni ma bàyyi ma doxal jërëjëf sëriñ bi kon nag yéen ñi nga xam ni yéen ngi seetaan Ken Bëggul bu sëriñ Moustapha Sy te am boobu la jafe-jafe di jafe-jafey këyit moo xam nga ne ci réew mi wala nga nekk biti réew mu tudd nag ay jafe-jafe yu bari wax ni dana koy sabab lu ci mel ni rab wax na ni dana koy def ki nga xam ni itam sonnalul wayjuram ba am ñaanam wax na ni itam ni dafa bokk ci liy bloqué doomu aadama ba ca des mooy bi nga xam ni sobe daf koy def boobu moom waxuma la këyit waaye dafay tëj doomu aadama rab dégg ngeen leeral yi ci Ken Bëggul bu sëriñ Moustapha Sy def ak yaatal gi waaye sëriñ bi ki nga xam ni dafay wut këyit ak ki am këyit ba noppi këyit yi yàqu ñoom ñaar booy jëflanteek ñoom kan la ci ay mbiram gën a woyof. ki amagul dara moo gën a neex a réglé ki xasa am ba pare tamit jafewul a réglé ndax gàllankoor fu mu am ndog la mais ndog bi da ngay sabal sa borom rek sabbih isma rabbikal a'la bàkk sa borom yàlla jox la kum neex ci ni nga jaar beneen yoon ndax il faut suñ bu la tamee atahabba waaye la ma la waxoon fii moom du deñ saraxu yàlla moom ci tallaahi laqad aatrak law alayna la nekk yàlla koy sarax ko ko neex donc moo tax adduna bi amul benn gàllankoor bu sarax mënul faj amul yaa xam muy saraxu yoor-yoor wala saraxu naaj bu tàng wala saraxu timis wala muy saraxu ngelaw suuf si am nañ seen sarax à part ndox mi géej gi am seen sarax à part nit ñi am seen sarax yi à part njanaaw yi am seen saraxu à part bu dee yow na da ngaa jàpp na sarax yëpp nit a ko war a jëfandikoo yaa ngi ne ay complication mais ñaar yëpp décanté ko mën na nekk mais ki amagul moo gën a neex a réglé sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf kon nag yow mi may seetaan te am problème yi Ken Bëggul bu sëriñ Moustapha Sy tudd ñàkkul ni gis nga te seetlu nga bu wér itam ni li muy wax waxuma la xam-xam gi waaye xàmmee gi ak ni mu koy tegee ci xel ba mu neex a nangu loolu ñi nga xam ni jot nañu jëflanteek moom rawatina ci diaspora bi xam nañu ni wàllu këyit moom wax dëgg yàlla amu ci moroom léeg-léeg nag point boo jël rek da ngay foog ni foofu la gën a mane waaye daal yu mel nii rek mooy tax nga xam ni ca dëgg-dëgg sunu boroom jox na ko cër bu am solo yal na yàlla barkeel sëriñ bi ni nga amee ay patient ci nit ñu ñuul noonee nga baree lool ñu nga xam ni ay nit ñu weex lañu ñoom ñaar jëflanteeg nit ku ñuul ki wala tubaab ba nga xam ni moom lañuy fekk ci réewam ci wàllu këyit ndax seeni mbir ci wàllu liggéey dana nu bokk wala dafa am lu ñuy wuute. mais nit ñi ñëpp Aadama ak Hawa mooy seen maam yow ku weex keeg ku ñuul keeg ku xonq xeeti bokk yam nit nga am ak affaire ok nit ngay décanté décanté bi nekkul ci xeet wala ku weex keeg ku ñuul ki nit nga am ak affaire. da nga doon wax léeg-léeg ki jéggi ndox mooy gën a naqaree liggéeyal peut-être. ki nekk réewu Sénégal ak ki nekkul réewu Sénégal du ñu benn maanaam ki nekk ci réew mi moo gën a neexee rek la ndax mën nga kaa jox garab mu të bu la neexee nga indi ko ci kër gi mu ñëw nga dugg moom laboratoire da nga koy seppi nit dëgg mu jaar ci leneen mais ki ngay jox garab muy dem ci ñaata loxo lay jaar ci ñaata GP lay jaar yooyu après dafay bokk ci joué da ci joué ndax loxo yi ñu jaar loxo yëpp a yem bët yi di bët yëpp a yem mais ndax yow it muy joxe garab mën ngaa sécuriser garab bi ba mu àgg ci loxo nit ki te du am gànt te yàlla nag sarax na ma loolu moo tax bu ma jëlee fii garab jox nit ba ma muy àgg bët mënu ko yàqat
pexe mënu ko yàqati même bu àggee ci borom mën a génn sarax sàngam ma dekoon tam bu mu jàll ci kàttanu yàlla sànni ma bàyyi ma doxal mu ngoog kon nag jërëjeen jëf yéen ñi ñuy seetaan ci Bantamba TV wala bokk yow mi nga xam ni yaa ngi ñuy seetaan ci Ken Bougoul TV tey doomi borom bàmmeel bi mi ngi waxtaan ci ñi nga xam ni dañu am jafe-jafey këyit jafe-jafe bu mu mën a doon moo xam nga ne ci réew mi wala nga tukki ci yeneeni réew Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy wax na yéen ñoo koy faral di sabab waaye sëriñ bi nag am na ci ñu nga xam ni fi mu ne ñi ngi xaar ma daaneel rek ba nu xam wan yoon la ñuy jaar ba mën a jëflante Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ci seen jafe-jafe bi ñu am ci wàllu këyit ki bëgg solution ci mbiram wan yoon lay jaar. waaw nga may ma rek mu nuyu sama bokku Babacar Ndiaye bu Italie soxna Aïssatou Sow Italie Amadou Diédhiou Amadou Rasoul Ndiogu Diop soxna Aram Seck Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax Babacar Sarr Belgique maa ngi leen nuyu Baba Jara au passage bi maa ngi leen nuyu bu baax a baax góor gi bu naa ma Sarr borom bato yi Elisabeth Caravalo maa ngi leen nuyu bu baax a baax Daouda Diop Italie maa ngi koy nuyu moom it Fatou Bintou sama mbokku Galo Brésil maa ngi leen nuyu bu baax a baax suma mbokk Cheikh Nia nekk Allemagne maa ngi koy nuyu Moustapha Allemagne maa ngi leen nuyu au passage tamit sama mbokku Ndiob Gambia bi maa ngi leen nuyu Seyna Ousmane Italie maa ngi leen nuyu góor gi Yuga Guèye au passage tamit maa ngi leen nuyu di nuyu wax dëgg yàlla tamit ñëpp ñoo xam ne ñu ngi partage ak di j'aime ku ñu am ku ne la seetil Ken Bougoul sama mbokku Talla Kayre au passage maa ngi koy nuyu yàlla na yàlla fay ñëpp yi incha allah donc solution yi bokk na ci benn adresse dong la am muy tablette woon ñetti numéro téléphone laa am yokkul wàññeekuwul ku ma soxla jaaral ci numéro téléphone yooyu wala appel WhatsApp ndaw yi ngay jot liñ la wax nga bàyyi ko xel boo ko comprendreul bàyyil ma message 502 man mi ndey mbindi bi su ma ñëwee tontu la sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog jaajeen jëf yéen ñi janoog doomi borom bàmmeel bi di déglu waxtaan wi ma fàttali leen ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy benn adresse rek la am muy poste Thiaroye Table Tivaouane numéro téléphone yooyu ngay seen itam waxtu woo ci wootee rek ña ngay jot ay ndawam lanu daañu la teg ci yoon wu leer wala bokk nga ñëw ci bés yi nga xam ni moom lay def consultation di mardi mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi waaye bàyyil xel ni foo mën a ne ci àdduna bi Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy mën na la defal consultation à distance wooteel rek ci numéro yooyu ngay seen kon nag ma ñëw ci ñaareelu pàcc waxtaan wi di fàttali. sëriñ bi fàttalib tey bi ñetti tomb la ba ca jiitu moo di ki nga xam ni dafa def consultation à distance ñu seetal ko jox ko rendez-vous waaye ci ñoom ñu ci bari bu nu yegsee duñu xam yan charte moo aju ci kër gi léeg-léeg dañuy jaawale yu bari ñooñu lan nga leen di wax. donc ñii woote da cee am ñoo xam ne parfois dañuy woote ne dañoo am soxla enregistré leen ba pare mais soxla bi mooy ñëw ba ci Ken Bougoul sàkku ndimbal te man boo accès ba ci man dama lay dàqaat man samay wax neexul ndax waxtu consultation waxtu liggéey waxtu maladie la. waaw tëgg tama ak wokkatu mënuñu ànd de boo soxlaa ndimbal am na yeneen bunt yooyu jaare bu ci sa wërsëg nekkee da nga koy jot mais soo bëggee jël sa waxtu ndimbal dugal ko ci biir heure faj bi dama lay génne ci biti parce que faj bi mooy priorité donc ñi nga xam ne tamit dañuy koote am consultation li leen ndaw yi jox même bu la doyut wala bu la leerul gardel boo ñëwee dimanche jàkkaarloo man mu leer nañ waaw ku ñam jàkkaarloo koy xam ne jëw neexul comme leer na la moom li la jox même bu la doyut di nga jàkkaarloo man kay jarul nga bàyyi ba jàkkaarloo man benn la ñaar mooy même bu fekkee dañ laa fi teel rendez-vous dimanche boobu boo ko xasee tëb mënu ma la joxati garab il faut nga toogaat ab diir xaar sax ni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf
mu am itam ñeneen ñu soxla ay leeral mooy ñi nga xam ni dañu nekk ci diaspora bi def nañu consultation ba war a jot seeni garab waaye dañuy jël kenn ku nekk ci réew mi ñu yónni ko ngir mu jël ci ay garabam ñooñu itam léeg-léeg dana jar ñu wax leen wan yoon la ñuy jaar ba duñu am benn jafe-jafe. ñi nga xam ne dañuy nekk diaspora parfois ñu yónni nit mu ñëw jël ci garab mais ñiy jël ci garab yi parfois buñ leen amul danañ wax ay GP ñu jël ci leen garab yi mais ñi ñu yónni dañuy jàpp rek ne dañuy ñëw taxaw rek jël garab bi dem te foofu demeewul loolu ndax maximum boo fi ñëwee da nga def 2 heures de temps wala 3 heures de temps maximum te ki nga yónni wax ko dëgg gi moo gën nga ne ko da ngay dem rek jël garab bi mais fii demeewul loolu boo ñëwee da ngay rang parce que waxtu jot nga agsi bon bu sa waxtu jotul mënoo fi agsi et parfois nit dana ñëw ne dan ma yónni woon mais ki ma yónni woon dama wax ne dama ñëw dañu jox ma garab ma ñëw dama rang loo waaw boo rangul luy xew da ngay rang soo bañee rang am na lu gën a yomb loolu mooy nga ñëw dagg ticket urgence mais boo daggul ticket urgence da ngay rang encore boo accès ci man profil ki mu doon wax ak moom nga may jox garab profil am mais boo ñëwee di ma woon numéro téléphone man du ma jàpp numéro téléphone de ki doon wax ak man profil am nga may woon dinaa xamee profil bi boo demee danaa dem man sama téléphone xool ko dinaa xam ne moom la am du moom bunt yi rek moo yoon bi ngay jaar sànni ma baag yi ma doxal. ñetteelu laaj bi te moom lay jeexale itam dafa am pàcc mu nga xam ni traitement yu spécial la lu ci mel ni ñi nga xam ni dañu amee jafe-jafe njaboot ak ñi nga xam ni dañu amee impuissance sexuelle ñoom ñaar seen traitement dafa xaw a spécial ñu ca bare itam dafa am ay njuumte yu ñu ciy def mu jar nga indi ci ay leeral. traitement impuissance boo njëkkee ñëw garab bi ma la jox nekkul traitement impuissance bi ma la jox sangat lay nekk pour dem fóot yi ci rab ba pare yow nag am nga droit boo ko sa poos laajee nga jëlandoo même garabu sangat bi ak garabu impuissance mais man doo ñëw rek ma jël garabu impuissance jox la bàyyi fa yaram bu des bi ak accessoire yooyu déedéet bala maa gome damay fóot ba mu set soo yàkkamtee làmbal keneen ki def traitement njaboot moom it ci même yoon lay jaar di nga jël sangat pare ma def la traitement yoo xam ne spécial pour ndoxu cité lay nekk hémorroïde ballonnement lépp set wecc soxla jox yi muy ànd ak nga jëfandikoo mais mën na ñëw rek juddu tey màgg tey loolu mënul nekk soo ko yàkkamtee yow it jàllal feneen mais man yoon bi ma jox ci faj kii mënul am ma changé ko ndax yow yaa soxla man soxlawu ma de kon yow boo yàkkamtee man nu may def waaw man naa jëlee ay garab jox la nga dem doo ci gis résultat après amul njëriñ parce que fi nga jaar ba jox ma ta xaalis xaw ma ko résultat laa la war a jox sànni ma baagi ma doxal. mu ngoog jaajeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi suivre Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy moo xam ci Bantamba TV la wala Ken Bougoul TV ñi ngi leen di jaajëfal xanaa rek ma ñëw ci actualité li ci gën a fës di élection législative yi nga xam ni daanaka yegg si nañu ci cappaandaw li waaye ci biir campagne yi dañ ci nemmiku ay violence mu jóge ci ay boor yu wuute ba bi ci mujj rek di Yewwi Askan Wi bi ñu demee Saint-Louis gis nañu ya fa xew mu mel ni daanaka ni ko violence ubbee noonee la ko tëjee ban kàddu nga ci am. waaw bi ñu mujjee toog fii dama laa waxoon ne la élection mën na nekk mais ñu def ko ci jàmm sans violence moo ëpp doole. àdduna nag la ma daan wax dong ca pouvoiru Macky Sall lay waxaat maanaam ñaar bu ñu jàppante kii jël yar bi di dóor nga naan ko téye sa loxo waaye bu dee kii dóor nga ne ko jàmm am na pare te kii dóore téewul loxoom jàmm du am maanaam dóore nekkul a jël loxo agressé nit ki li nga làmmiñ dafa war a tàmm kàddu gu rafet a tegginu te wax dëgg yàlla parfois nag nga baal ma ci géewu politique bi ñàkk respect ak war may dafa bari trop li jiitu mooy li xew Ndar ay jàmbur yu nekk seen biir cantine di liggéey sa waay ñoom politique uñ xanaa même nun def ba dajale seen boutique xamuloo ko mais boo fa mënee dugg ramasse li ñu yor yóbbu yow politique oto loolu sàcc la beneen ba mooy Abdou Diouf nekk fi woon
Abdoulaye Wade fu mu romb dégg Abdou Diouf ñun ñu ngi fàttaliku temps xale renouveau caabi ban parti du parti Djibo Ka la woon ñun boobu ñu ngi ci daara ji mu def sàpp suñu nopp mais dañ ko xamuñu woon lu xew président Abdoulaye Wade nekk fi woon fu Macky Sall romb dégg lan soppi ju dul jeex président Sall nekk fi woon fu mu romb dégg lan Abdoulaye Wade ju dul jeex mais tey Sonko ñëw na mais sa waay romb ay nit Sonko jërul violence parce que réew mi ñi fi tey ki lay wax Sonko suba moo lay wax Barthélémy Dias suba moo lay wax Macky Sall bu doon sax leader politique moo la ko wax en tant que yow sa moromu leader nga ne waaw mais ñi ngay gaañante ak say moromu frère lañ quand même jaruñu ko mais après dimanche doo leen xoolee électoral dimanche dañ koy fàtte jàll ci leneen waxi làmb ñëw jàll ñi waxaat ci waat leneen kon dafa war a rafet dimanche ku man sa morom wullil ñu xool mais loolu jëru violence dimanche soreetul ku man sa morom dumal population bi ñooy atte mais jërul violence léegi dafa war a rafet quand même donc lu mën a xew mooy jàmm moo war a am te moom la ñëpp di ñaan yàlla suñu borom ndaw ñu ciy gaañ seen yoon nekku ci saa ni ma baagi ma doxal. mu ngoog kon nag ñu yëkkati jotaay bi sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ku mu am yàlla na raw yàlla na mucc wa ma salik ala laay bi xasisin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ne ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko They don't know